salaamaaleykum yéen mbokku internet yi ñuy seetaan ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar ci bàyyi gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel tey jii nag ñu fas yéene ànd ak waxtaan ak sëriñ maam Cheikh Issa Djine di kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci Touba. tey nag ñu fas yéene sekk jotaayu waxtaan ci ay poñ yu fasantikoo jëm ci wàllu rab wàllu néew kàttan ak yi ca jëm. xam naa rek dañuy bàyyi sëñ maam Cheikh mu nuyoo ak ñi saan su ko defee ñu doog a dugg ci laaj yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi ñëpp di leen ndokkeel di ñaan yàlla mu yàggal leen fii te kattanal leen te may leen ak mucc ci mbas mi te def at mi muy at mi gën ci suñuy at ci barkeb Mawlana tabaraka wa taala. ñu bëggoon a ñëw ci laaj yi lan mooy wéradi rab ndax mën nañu koo faram-fàccee ba nit ñi nga xam ne ñoo koy dégg ñu xam lan mooy wéradi rab. waaw ba tey laaj bu am na solo ci wàllu rab mënees na cee def ay poñ yu yaatu ndax daanaka mën na moo tënk àddina mooy li nga xam ne itam mënees na cee wax lu toll ci ay waxtu yu bari te des ko mën a tëj rab nag fa bari ay fànn masalan bi ci nit ñi gën a xam mu gën a siiw mooy ku xel mi dem nit ñi itam bu xel demee ba nga xam ne rab bu àggee ba ci di yóbbu am xel moo xam da ko yóbbu te dellu si wala muy yóbbu am xelam muy dem ak dikk ci mag ak gone loolu ba tey yàqu-yàqu la rab itam dana duma boroom comme ni nit di duma moroom nitam masalan su fekkee dangaa nekk ak nit muy jikki-jikki di yuuxu comme ni kii ko ni duma ak yu mel ni ki noonu bu paree ca la muy def yaram wi day tërgën comme kun doon dóor ak yu mel ni ki noonu ba tey tamit ci ay yàq-yàqam bokk na ci lu demee ni kii néew kàttan ci wàllu sëy rab dana ko di def bokk na ci itam ba tey li ñuy gën a xam muy yoom masalan koo xam ne mënatut dara ba tey itam rab dana sabab bokk na ci ay jafe-jafeem bokk na ci itam ki nga xam ne dana am kàttan waaye bu farata teewee kàttan dootu fa nekkati masalan su nekkee kàttan dana fa nekk waaye nag bu farata teewee ba nga xam ne farata teew na ci soxnaam masalan dootu fa fekk dara ba tey tamit loolu bokk na ci yi nga xam ne dana faral di amee ci moom bokk na ci itam yi nga xam ne bu farata teewee ñaare awraw ku góor ki dana dellu ci biir ba la cee des dootu mën a faj aajo itam ba tey bokk na ci yi nga xam ne ay gàllankoor la ci moom bu dee ci jigéen la itam bokk na ci itam ci di daq koo xam ne day ñëw di la ngoro wala ñàkk a toog ci ab sëy wala di am bu muy dellu wala ngay am bu muy juddu waaye ñi muy judd day cër yi day manqué wala màgg gi day indi loo xam ne daanaka du bokk ak doomu aadama masalan wala muy koo xam ne ñaare bu ñëwee itam day def loolu xel mi day dem ak a dikk wala muy kiris dëkke ko ak yu mel ni ki noonu loolu ba tey rab dana ko di def waaye ala kulli xaal lu mu ci mën a doon suñ boroom def na ci ay saafara yoo xam ne des na ci jaare pour saafara tawat yooyu yëm ci wàllu rab yëpp ala kulli xaal. day am ay yenn doomu aadama yoo xam ne dangay faral di dégg ñu naan ñoom bu guddee day am ñuy gis wala soit ñu gis ko ci gént wala ñu gis ko jaxaran loolu ndax rab la wala lan la. ala kulli xaal incha allah waaw loolu ba tey tamit ci fànnu rab la bokk masalan su fekkee dangaa nekk ci barab dangaa nekk doomu aadama boo xam ne masalan boo wéetee da ngay gis loo xam ne xëy na dalay ragalloo wala mu doon loo xam ne xëy na nit ci ginnaaw dalay àgg ci di la dóor wala muy loo xam ne masalan dafay am ak yow ab jaxasoo ni ki soxna moo xam tamit foofu ñaari fànn dana fi am ndaxte ci góor ak jigéen rab dana nekkaale ak ñoom ba dañuy jotee ak seen bopp masalan danañ sëy boo xam ne masalan ci seen bopp lañ koy jaarale ni ko téere yi di jàngale ba tey loolu rab dana ko di def
ala kulli xaal nga xam ne boo ca paree masalan rëccu te da nga koy rëccu waaye nag du tee bu ëllëgee da nga koy defaat ba sëy booba daf lay gënal sëy ak sa soxna. wa ilaa muy loo xam ne saa boo tëddee itam masalan da nga gént sëy comme ni ki sëy boo xam ne sëy bu dëggu lay doon ci nit koo xam ñaare koo xamut ñaare koo xam ne sax diine daf koy xaraamal ci yow yooyu yëpp rab dana ko di def. ñi nga gis-gis bi nag am na ci ñoo xam ne dañuy gént waaye laa li ñuy gis kaddu lay doon gu ñuy dégg ci biir fi nekk waaye nag doon ko gis waaye dana yëngu ban xam ne dara la ci biir wala dana def ay jooy ci gone wala ay am tëgg ci wala yu mel ni ki noonu wala ab yëngu boo xam ne daal di nga xam ne dara àgg fi nit nag ñaare bu àggee foofu itam dana doon koo xam ne masalan dana nekk ci biir yi goneem ba tax na mën na leen di dóor ci yoo xam ne ñaare itam du ko teg fenn wala muy duma ay waa këram wala yu mel ni ki noonu am yu koy dikkal yu bari yoo xamante si day indi jafe-jafe ci këram jamono bu nekk ci digganteem ak ay dëkk jege ñaaleem ak yu mel ni ki noonu waaye bu paree rëccu te daf ci am loolu ñaari rab moo koy def ci nit ki itam ala kulli xaal. waaw ci lu jëm ci wàllu néew kàttan ndax sànq wax nga sa biir wax nee nga rab day indi lu jëm ci wàllu néew kàttan lan mooy néew kàttan ak jafe-jafe yi ci boobu. ok incha allah néew kàttan ba tey mooy koo xam ne masalan su fekkente ne da nga denc soxna ci farata da ngay mën a jote ak moom waaye ci biir jote bi masalan balaa ngay mën a faj sa aajo balaa ngay mën a faj aajo yi maanaam daal ci tàmbali rek boo ko defee masalan da ngay daal di pare ci sëy bi waaye laa ñaare fu la sa soxna jigaa masalan kattan gi day daal di dañ ci yow da ngay daal di pare ci sëy boobu muy lu demee ni ki li ñuy tuddee gaaw a daan ci ñi ko nit àddina yi gën a xame masalan loolu ba tey néew kattan la néew kattan nag am na ci ñoo xam ne ñoom duñ jot a yegg ci seen soxna am na ci ñoo xam ne dañ ciy yegg am na ci ñoo xam ne ñoom masalan suñu demee ba nga xam ne tiim nañu soxna si day daal di mel ne aw marso dootu nekk kattanu góor daal di delluwaat ba nga xam ne sëy du fa mën a juddoo sëy du ci mën a juddoo loolu ba tey loolu alhamdulilah moo gën a bari am na ci ñoo xam ne nag seeni sàkkara dafay dellu dafay gàttaay goo xam ne ba tey tamit duñ mën a faj aajo seeni aajo ci seeni soxna waaye laa dana leen gàllankoor bu doon mën a denc soxna loolu bari na. néew kattan nag ak yoom ñaar lañ yoo xam ne bokkuñu yoom mooy koo xam ne masalan du man dara maanaam ci fi muy mane mooy day tëdd gént sëy foofu rek la amee foofu rek lay mbiram di saafara woo waaye du man bu dee néew kattan nag masalan man ngaa yor soxna da nga ca man waaye man bi du bari da nga ca man wala man du bari waaye fekkee yoom la nag su fekkee yow yaay koo xam ne maanaam mënta yor soxna alhamdulilah billah mooy loolu itam bu fekkee am na fu ko nit gisee ñaare fu mu la gaare mënees na koo saafara bu fekkee yoom la mooy li nga xam ne moom dañ koy daal di saafara moom saa si bu fekkee néew kattan la itam moom ala kulli xaal des koy saafara ci nu mu gën a gaaw bu fekkente ne awra la woo xam ne day dellu itam ba tey masalan incha allah. jërëjëf leer na xam naa bu ci balaa waxtaan bee jeex nañ dikk ci saafara yi ak ku fi bëgg a ñëw naka lay def waaye bëggoon nañ nga dikkalaat ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy gàllankoor boroomu yaram jëm ci aju ci wàllu rab ak lu mel ne jinne yu mel noonu. waaw ñi nga xam ne ay gàllankoor la ci wàllu ko rab ak jinne ñaar yooyu dañuy ñaari mbir yoo xam ne bokkuñu bu fekkente ne ni mbirum jinne la moom itam ci jaam yàlla lay nekk waaye bu fekkee rab la itam ab juddoom ci biir jinne lay bàyyi ko waaye nag dafay dem ba mujj gi dafay génn moom ci ahlu jinne moom dafay bëgg a taqoo ak nit ñi dëkkaale ak ñoom léegi ci biir loolu nag ci la ay njëriñ ak loraange juddoo am na ci ñoo xam ne bu ñu àndee ak moom dafay nekk ay njëriñ am na ci ñoo xam ne itam seenu ànd ak ñoom lépp loraange lay daal di doon rab nag mooy loo xam ne daanaka jafe-jafe yu bare bari moom moo koy waral ci doomu adama bi bari na lu muy teg nit ki bari na itam lu mu ko jariñ waaye loraange gi moom moo ëpp dëgg la danañ lor itam waaye danañ jariñ itam ala kulli xaal li nekk ci mbirum rab ci ay jafe-jafe mëne su ko lim daanaka lim naa ci bari ci ginnaaw yoo xam ne am na ci bu fekkente ne ci gone la xilaaf gone bu ndaw xale bu ndaw moom masalan lu jëm ci wàllu kiris dana koy faral di ci def ci gone kiris masalan
ak itam am pësteef ci am njàng am ci ab dogo waaye ba tey mënta xam dara moom bu jàngee ne ay moroom moom du am dara waaye moo leen di ëpp pësteef ci li muy def waaye nag xel mi mënta jàpp dara ba tey ñaaree ci gone loolu dana ko ci def. bu dee jëm ci mukallaf itam ba tey tuurum ndox itam lu demee ni ki sawum lal ba tey rab dana ko def ci nit ki moom moo ci gën a bari mooy li nga xam ne moo ci ëpp muy sawum lal ci mukallaf moo xam ne mag nga moo xam denc nañ la soxna wala nga denc wala nga nekk ci néegub sëy wala nga nekk koo xam ne borom kër ngay doon ala kulli haal. gis nañ tam nit ñi di jàmbat lu jëm ci wàllum rab ci lu jëm ci seen wërsëg ak yu mel noonu diggante wërsëgu nit ki ak rab la yan gàllankoor la ci rab mën a def. waaw ci rab ci gàllankoor yi nga xam ne moom moo ci am ci wàllu wërsëg ak yu mel ni ki doonu masalan da nga nekk koo xam ne borom wërsëg kay doon boo xam ne ni alal di ñëw ci sa loxo dana bari waaye nag doo téye dara wala ngay doon nit koo xamante ni si masalan loolu bërëb liggéeykaay yi ngay yor ak yu mel ni ki noonu masalan doo fa toog wala itam da nga am wërsëgu am wërsëgu am barabu liggéeyukaay yi waaye itam ba tey doo fa toog foo dem rek da nga fay daal di jóge wala ilaa lii ñëw ci yow dana bari waaye saa bu ñëwee rek day dem doo mën a taxawal dara loolu ba tey tamit dina ci am na ci nit ñi itam ñoo xam ne maanaam ay nit la ñuy doon ñoo xam ne nit ñi dañ leen dul jublu la ñuy àndal daf leen di xañ doomu aadama yi maanaam nit ñi dañ la xool waaye nag yow duñ am ci yow cofeel ñaare koo dendal moom la ñuy gën a am ci yow ak sopp ci yow nit ngay doon koo xam ne ñoom li nga àndal daf lay beddi ci nit ñi ñaare dun la doyloo rab nag ni muy amee ci nit ñi lay amee ci pàkk yi lay amee ci bërëb yi noonu lay amee itam ci yenn dëkk yi ak yu mel ni ki noonu dëkkuwaay yi ak yu mel ni ki noonu masalan bu fekkente ne ni tamit ci barab yi am na ci barab yoo xam ne ñaare bu fekkee nit ki ëmb rab tamit boo fa taxawalee dara doo fa mën a am dara am na ci dëkkuwaay yoo xam ne itam masalan man ngay ci coow la ñuy dëkk ak yu mel ni ki noonu wa ilaa mu am waxtu woo xam ne saa bu ñu ci àggee bërëb bi dana tàkk ba def ba jeex tàkk wala lu bari tàkk fa wala muy place moo xam muy kër dëkkuwaay wala yu mel ni ki noonu rab ni muy nekk ci nit ki ni lay nekk ci bërëbu dëkkukaay ala kulli haal. gis nañ ni que rab sonal na nit ñi waaye daa mel ne ci soxna yi la gën a def ay gàllankoor. lii moo ko waral. waaw ci wàllu ci jigéen bu dee ci jigéen moom ala kulli haal moom la rab gën di kii waaye ba tey tamit boo xoolee daanaka ba tey ab tolluwaay benn la rek ndaxte ci jigéen ba tey tamit yi mu koy teg rek boo xoolee ci wéccaw ci lay teg ci góor masalan bu dee ci jigéen la moom faru rab ci jigéen mooy gën a doy waar ci góor foofu li mu fay gën a doy waar mooy jigéen bu fekkee faru rab bi dafay dem ba day àgg ci bu fekkee amul borom kër moom daal mën naa toll ab diggante ci biir loolu dafay am luy nekk ci biir bi loo xam ne masalan ëmb lañ koy tuddee maanaam loolu dafay day màgg comme ni ëmb doomu aadama di màggee ba tey waaye dana yëngu comme ni ëmb di yëngoo itam ci nit ki nga xam ne loolu yaakaar naa ñu bari indi nañ ko fii lu yaatu la ci jigéen ñi. dana yëngu dana dem ba nga xam ne da nga jàpp ne matu dana am waaye tamit ba tey ala kulli xaal boo demee ci docteur yi buñ ko xoolee dara duñ ko ci gis. am na ñoo xam dañ koy ëmb lu mat ay at. dañ koy waaw mënees na ko yor lu toll ci ay juróom benn at fukki at mën nga koo nekkaale ala kulli xaal boo tëddee dana yëngu comme ni doom di yëngoo ci biir bi dana di nekk noonu. bari na wéradi googu wéradi la goo xam ne yaakaar naa ni bari na ci ñi nga xam ne ñaare ñoom duñ am borom kër ak yu mel ni noonu wala li seen i borom kër di nekk ci àll bi yàgg fa ñoo góor jigéen goo xam ne nekkut ak góor ci faru rab ñaare yu mel noonu foofu lay sababoo faru rab nag moom ñaare bu ko jigéen amee ala kulli haal yu ci bare ci yooyu dana ci di bàyyi ko yooyu dana ci di bàyyi. ci lu jëm ci wàllu ñàkk gis fóot ak yu mel noonu. waaw ñàkk gis mbarak ci boppam ci jigéen bu fekkee da nga dul gis mbarak waaw loolu ba tey tamit mbirum rab dana ci am bu fekkee da ngay gis mbarak moo xam ne mbarak mi dafay dem daanaka ñaar fukki fan ci weer wi ñi ngay gis lu toll ci fukki fan ñàkk gis lu toll ci fukki fan gis ñaar fukki fan waaye laa ngay gis weer wi lépp nga ko tëddale ko di ko gis mbarak loolu ba tey mbirum rab dana ko di def waaye lu mu ci mën a doon ala kulli xaal suñu borom fàggu na ay saafara su ko dindi ci nu mu gën a gaaw insha allah. jàngoro yi ngay tudd yëpp bëri na ñu bëri ci askan wi daanaka koo ci gis bu amul benn bi am na ca ñaar wala am na mbokk mu ko am. jàngoro yii ñu fi tudd yi yëpp ci lu jëm ci wàllu garab. lu jëm ci wàllu néew kàttan ak lu jëm ci wàllu
tuur ndox ci mu kàllaf ak yooyu. lan moo koy faj. waaw yi ci bari nag am na ci yenn yoo xam ne ñaare jàngoro yi li ñuy bari bokkuñ duñ leen di faje bokkuñ ay xeet yi pajtal yu ñu leen di faje bu dee ci wàllu rab yi maanaam nit ñi dañuy am ak wóote ci aw pajin ndaxte garab rab mëni su koo bokk du garab goo xam ne lu ñuy bokk lay doon garab rab ala kulli haal benn jëm bu ne ak garab gi nga xam ne moom la ciy jëfandikoo waaye ci wéradi yi nga xam ne moom la ñu dajale fii lim ko fi moom wéradi la yoo xam ne ala kulli haal képp koo xam ne dem nga ba nga xam ne gis nga ko mu gaar la ci sa bopp des na ko saafaraal insha allah. am na itam wéradi gu ñuy tuddee karkar maanaam wéradi la goo xam ne masalan dafay nekk ci biiru yaram moom day tuxu day wàcc ci ndigg day ñëw ci yenn côté yi itam masalan day nekk ci biir itam day dikk ci biir bi day yéeg bay agsi ci put gi luy tuxu lay doon waaye côté bu mu nekk rek foofa da ngay yëg ni mi ngi fay dox day metti itam luy metti lay doon day dox ci biiru yaram moom day bàggante wéradi la goo xam ne docteur yi ala kulli haal luñ mënta gis la su fekkee dangaa nekk ak moom li gën a wér mooy nga yóbbu ko ci borom xam-xam bi wéradi googu borom xam-xam moom moo koy faj su fekkente ne dafa nekk ci yow day dox daf lay ngiisaan tamit lu ci bari ci ñi muy nekk ci ñoom da leen di ngiisaan waaw am na ci ñoo xam ne du leen ngiisaan waaye loo xam ne côté bu mu nekkee côté booba doo ca am jàmm moom mën na faa nekk tëdd fa ñaari fan day dox day yéeg ko wàcc wéradi la goo xam ne day yéeg ko wàcc ci diggante ci biiru yàpp lay nekk ci biiru doomu aadama bi waaye nag day dox mën naa ñëw ci kaw mën naa ñëw ci suuf mën naa ñëw ci biir bi mën naa ñëw ci put day ñëw ci wetu ndeyjoor wetu càmmoñ yëpp wéradi la goo xam ne lu yaatu la waaw bu ne doomu aadama yi dañ koy soxale wala ki nga xam ne itam ba tey dafa amee wéradi goo xam ne docteur yi xool nañ ko waaye gisuñu ca dara waaw. gis nañ tamit wàllu néew kàttan léegi daanaka ni koy jàmbat daa bëri lool. waaw léegi loolu lan moo ko waral ndax nit ñëpp dañoo am ay rab wala feebar yi mu bëri. tarkala néew kàttan moom day loo xam ne moom yaakaar naa ne li muy ñëw fii kenn xam nu mu toll néew kàttan lu bari la ci nit ñi ci góor ñi néew kàttan moom képp koo xam ne dafa nekk ci yow ala kulli haal suñ borom def na buñ gisante yow mën na si loolu koo dindil ci anam yu gaaw kàttan gi bu fekkee dangaa nekk mu kàllaf moo xam ne dangaa am lu toll ci juróom-ñaar fukki at wala juróom-benn fukki at ci mageel ak yu mel ni ki noonu kooku ba tey tamit waris na ko delloo bu fekkee daa amul dara soo fekkente ne nag gone la koo xam ne dangaa toll ci ay fanweeri at wala ñeent fukki at ak yu mel ni ki noonu ba tey ñaari ñooñu bokkuñ bu fekkee kee la fajin wi du bokk ak fajinu ki nga xam ne dafa nekk ndaw waaye kàttan gi dafa dem ba deseetul dara ñaari ñooñu duñu bokk waaw ñaari ñooñu duñu bokk duñu bokk waaye ala kulli haal bu jëm ci néew kàttan ak ci wàllu rab suñ borom yaatal nañu ci ak may ci kàttan yàlla. léegi ku fi bëgg a ñëw wala ku la bëgg a jot te dina seetaan te am jafe-jafe ci yii nan lay def ba jot la. waaw incha allah rabbi numéro yi moom xam naa ne mooy numéro yi nga xam ne moom ngeen ciy def bu ngeen ko ci defee képp koo xam ne woote nga ci moom saa boo xamee jot nga ci ka nga ciy jot lam lay jox ci ay leeral danañ la dalal te itam danañ la déglu aajo ji itam bu soobee yàlla danaa ci daal di def kem tulaxi kartan ngir mu saafaraw aajo yi moom duñ fi taxaw aajo ju fi mën a ñëw itam dama koy daal di wàcce saafara ko ci nu mu gën a gaaw borom jot ci ay garabam ko defee def tawfiq insha allah